أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم خالد للأمان الحمد لله على الكتاب أحس فيه مسلم بالهتاب mbokki juliti mbokki talibe yi ñom leen di nuyu di leen ziaré yeen ñi nga xamanteni yene baaxu and ak ñun ci passe l'israr officiel di leen wax ngeen abonné bo la bok di bëss cloche notification bi ñu ngi leen di nuyu wat lu bëré bëri di leen ziaré di leen jox seen waccu way di leen balu ak di leen bal ak di ñaan yalla mu boole ñu ciëgël di wax njar ñi nga xamanteni ñu ngi leen koy andil fi laaju ñu leen ci gennu fay waye li fay gi rek moy ngeen di abonné bolé ko di sem vidéo yi sem nak moy liké mbokk yi ki bi ngeen ni jakar lol ni manam lu jëm ci walu nopp la mo jëkër ak jabar ñaari way dencenté ko xamanteni da nga bëgg seen digënté neex rek li nak défé na né ku ko xam da nga xam ni nob gu wéré wér la muy wa al khaytu halayka mahabbatam minni mu nek nob gu doy war go xamni boko defé mum mo xam soxna sé ko def mo xam borom kër gi waye di ngeen jubbo gu wéré wér té it seen digënté dana neex té it kenn du ko mëna yaq képp ko xamanteni jugna ngir di leen fexel wala yune demi du ci man dara mom dal nob ko xamanteni nob doya doy war la moy bi ngeen di jakar lol ni nek nob go yeme nob go efficace go xamni day jubole digeunte wa ñaari way dencante nek lo xamni kon kep ko xamanteni yang ci bu sey war nga ci def ay ñaan war ci taxaw setlu tamit ndax da ngay gis ñaar ño xamanteni dañi and yalla boole len waye dañi jekki jekki rek seen digeunte am ay negas negas wala ay faxastalu wala ñaar ño xamanteni bëgguñ seen digeunte nek di len fexé seenu sey tas wala ñu fexé manam yaq digeunte bi te lool lepp man na ñak الإسلام على خمس خمسة أركان